أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم وأنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu billahi wa rasulihi ak jëm Cheikh Ahmadou Bamba yu waral ngeen woote seen woote bi ñi leen wuy si leen. Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon man daa ila hudan kaana lahu min al ajri misla ujuri man tabi'ahu wala yanqusu dhalika min ujurihim shay'an wa man daa ila dalala kaana alayhi min al ismi misla athami man tabi'ahu wala yanqusu dhalika min athamihim shay'an aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne képp ku woo jaami suñ borom ñi jëme leen ci njub am nga tuyaabay sos ga amaale tuyaabay képp ku la fekk si te loolu du wàññi dara ci seen tuyaabay. waaye safaan ba it nee na képp ku woo nit ñi jëme leen ci réer am nga bàkkaaru sos ga waaye amaale nga it sa bàkkaaru bopp te loolu du wàññi dara sa bàkkaaru ña la topp si dara. alquran ya ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum wa'lamu anna allaha yahulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharuna. yéen gaa ñi gëm yàlla wuy ji leen seen borom wuy ji leen yonent bi yàlla bi bu fekkee ne woon na leen jëme leen ci lu leen di dundal spirituellement. islam yemul ci woo jullit bi woo aji woo croyant bi jëme ko ci luy defar ruuxam rek waaye lim ko woo dafay defar biiram defar bitteem defar addunaam defar àllaaxiraam wan ko nu muy organiser. sallallahu alayhi wa sallam del iza marartum bi riyaadil janna farta'u bu ngeen rombatee bëri aljana jardin aljana na ngeen wët. qaalu wa ma riyaadul janna ya rasulillah qaala xilaqu zikri. yow mi yàlla yónni lan mooy jardin aljana lan mooy bëri aljana mu ne muy géew bu ñuy fàttalikoo suñ borom ak di ko fa tudd. lan moo gën a yey nag ci jamono jii nu toll nga xam ne nature bi ñu wër yëpp ñu ngi ñuy menacé ci lisaanu xaal mi ngi wax ak ñun naan ñu tukkiteel àdduna jege na. boole loolu yëpp doomu aadama yaa ngi lap ci ay nelaw bay yàndoor bay xaram. sallallahu alayhi wa sallam ne wa min annaasi man yamuutu nisfuhu wala yanfajiru nisfuhu al axar. am na ci nit ñi ñoo xam ne genn wàll ji bu dee woon ba wow koŋ dee koy lu tax genn wàll bi mukk jàjju dellu ci boromam. loolu mooy ñi lap. xatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim rek moo ca dem. kon dama ne mboolem li nu wër ni nga wax ak nun kàddu goo xam ne gi xel ak ruu moo koy dégg. li nu wër lépp mi ngi naan nu waaj leen waxtu dajeeg seen borom jot na. wax naa ko ci conférence yu bari xew-xew yu bari yu xew ci àdduna bi
chauffeuru camion boobu Georges Trainer doon dawal camion bi te réservoir essence bi mu teg tànkam moom ci jëmmi boppam mu tàkk ba def dóom te essence bi jàppul tàkkul. Marie Carpenter ndaw soosu àndoon ak jëkkër ñuy promenade ci biir géej muy tàkk di berberi ba def dóom te dara lakkul ci biir gaal bi. Georges Pentely ci Pennsylvania moom it tàkk chauffeuru Volkswagen boobu tàkk ba yeel ba dom na des lu ne suñ borom wane ne ko ci kaw suuf ngir bëgg nit jàgg. inondation yi ñëw raz-de-marée yi jóg yéen ñi ci teewoon bi at mi tàmbali continent ba continent tàmbalee ci océan Indien inondation yi ci topp tàmbalee Asie ba Afrique Thaïlande Sri Lanka Inde Indonésie ba Somalie yi nekk ci Afrique ngeen xool fan yii lii xew ci mboolem goxi àdduna xool li doon xew France xool lay xew Chine xool fi ñu toll nii New Orleans ci Amérique xool la fay xew ngeen gis North Carolina tamit di jël seen wàll ndax loolu dafa nekk lu naturel rek ñu naan catastrophe naturelle kaddu la ko suñ borom di wax ak jaam ñi ndax bu ngeen seetloo xeet yu njëkk yëreen weddi yonante ya yàlla alagalu wu leen dara dudul ci ngelaw akum ndox dee gi bari lool léegi bis bu nekk daanaka junniy nit dee la gën a néew tremblement de terre yi fees dell kaw suuf tremblement de terre boobu inondation yi raz-de-marée boobu xewoon téeméeri junniy doomu aadama yi deendoo ci benn xew-xew kenn mës a dégg loolu daanaka wa ma asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydikum wa ya'fu an kasiir suñ borom nee na musiba mu leen dal yéen a ko fàggu ci seen loxo te indi lu ma leen def dama caa coppi tuuti sànni leen zahara al-fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi nnaas li yuziqahum ba'da allazii amilu la'allahum yarji'uun nee na yàq di ngeen gis ci jéeri ji bimaa kasabat aydi nnaas mi ngi sababoo ci loxoy nit ñi fàggu li yuziqahum ba'da allazii amilu ngir ma mosal leen tuuti ci li ngeen jëf loo ci jublu yow tabaaraka wa taala mu ne la'allahum yarji'uun xanaa kay xalaat ne loolu dana tax ñu delluwaat ci seen borom ndax tax ne nit ñi dellu déedéet ñu mel na ñu xabtalu màmm rek wan ginnaaw seen borom di rek di jaamu bakkan ak àdduna di xëccoo suuf di xëccoo alal di xëccoo daraja xol yi wow kom koo laal alal bi ci poosam juróomi dërëm jalal na ko xeeb xuloo waaye boo doon nañ yàlla ku yonentam ak diine ji moom dañuy sëgg rek noppi ne aka doy waar wa taqoo fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa fitna dafa yaatu de borom nee na mooy tandiku leen fitna bu ngeen ko seetaanee ba mu tasaaroo négatif ba ciy bàyyi ko bu ñëwee du dal ci ñu doon def fitna ji ñëpp lay maasale wax naa ko ba tey benn xalifatul abbaasi dañuy wax attaa'iu lillahi ci jamonoom lu toll ne gëléem mel ne baa yori laaf ne tëll la génn ci biir géej gi tom ci kaw montagne nit ñëpp dégg ko muy wax ci làmmiñu arab bu leer nañ xat xarubal amru mbir mi jege na mbir mi jege na mbir mi jege na ba mu am ñetti fan mu ne ca ndax ne mes ci biir ndox mi lan moo nuy génn ñun waa adduna ci crise bi ñu nekk crise métaphysique dara du ñu génnee ci suñ crise yooyu ñu nekk lu dul ragal yàlla in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana suñ borom moom ragal ko dong muy ubbi ay fenêtre yu dul jeex péex dikkal la foo gestu mën a génn toxoo fii jàll fële lu dul ragal yàlla mënu ko ngëm bu saxee ci xol ay reenam dugg ci biir xóot-xóoti bakkan day meññal ay xaalaat yoo xam ne ji day toj def ci jëmm ji kàttan bu yéeme def ci moom doole joo xam ne ji suñ borom moo ko koy may muy buur faw jëm ci wiiw doon ko suñ borom sopp doon ko sopp boromam day toxoo ci ay toxoo ci lu ñu sib mbiram yépp organisé loolu lu koy jox nit ki diine jaamu boromam ak ragal ko ak fexey yokk ngëmam ngëm lu koy yokk jëf ju bari noo gën a bari la say jëf sa ngëm di dolli ko loo gën a néewale jëf ji sa ngëm di gën a wàññi ko ngëm
mel ne batterie boobu faaw ñu di ko chargé di ko renforcer lu ko mooy rek muy ñëw doole. walakin laa hababa ilaykum al iman wa zayyanahu fi qulubihim wa karaha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyana ulaika hum rashiduna fadlan min allahi wa ni'matan wallahu alimun hakimun. kon nag leer nañu naan ñu ne ndox dëgg la de suñu borom lu mu sàkk luy dund ci ndox la ko sàkke waaye ndox day noonu muy dafay wiiw def na ay bataay ndox jëf na ci kaw suuf jëf joo xam ne daanaka sawara mosu koo jëf sax nag muy tuufaanu yontu yàlla noox ba. ki mata moytu dëgg du ndox du sawara ki mata moytu du paaka du jaasi du xeej du fetal ki mata moytu mooy suñ borom wa yuhasirukumullahu nafsuhu suñ borom moom lu mu xiirtal ci yow mu agsi ci yow waaye lépp luñ jëme ci yow bu yàlla nee déet loola du la mën a lor loolu ku weddi na laaj Ibrahima xalilullah ak sawaraam ba. kon nag dama conférence bi ngeen ni da ngeen a bëgg ñu def ko ay xaaj da ngeen a bëggoon ñu laal aslëf ci cër bu suñ borom sédd sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñaareel ba ngeen ne da ngeen a bëggoon ñu waxtaan ci Cheikh Ahmadou Bamba ak éducation. Muhammad alayhi salaatu wasalaam di xayrul xalqi alayhi salaatu wasalaam ngëneelam ki gëm ak ki gëmul amul ku ko suñ borom umpuleen lu jiitu muy feeñ ba ni mu feeñee ak ginnaaw bi mu feeñee yemul ci alxuraan wax ko yemul ci suñ borom verti yi mu feeñal ci dundam waaye lu bari ci nature bi ak téere yi jiitu woon. dafa am jenn jëmm ju bokk ci bannoo Israël mooy na yàlla 2 téeméeri at fetteerlu rek di déjjërli bi mu faatoo bannoo Israël boobu mu bokk ñu jël buum yeew ci tànkam ni kii kay musiba la bu ko kenn laal di ko diri baa bi ci benn santaare ab sën ñu ne kenn du ko suul sànni ko ci sën ba nañ ko bàyyi ba wutan yi lekk ko suñ borom daal di wax yonent yàlla Moussa ne ko sang ko te sang ko te julleeku te ànd ak mbooloo mu bari ci bannoo Israël ngeen rob Moussa def loolu bannoo Israël yéemu ne ko Moussa jëmm ji nga jullee ndax xam nga ne amul ku ko yées ci bannoo Israël amul ku ko gën a féttirlu amul ku ko gën a dàq ku ko dàq mooy yàlla mu ne xam naa loolu de waaye suñ borom moo ma digal lii ma def ñu gën a téye yéemu ne ko kon laajal yàlla lu waral mu sant leen lii ci kii suñ borom wax yu ko ne ko wax nañu dëgg de mooy na ma 2 téeméeri at waaye dafa am benn bis mu ubbi téere boobu mu wàccee ci yow muy l'ancien testament boobu muy tawraat mu gis ci turu Muhammad alayhi salaatu wasalaam gis ngeen li ma ko defal mu daal di fóon fa turu Muhammad toll këpp ko ci diggante ñaari bëtam loolee laa ko sant ba ma waral xoolatuma lu bon lu mu def ba ma tàbbal ko aljana te 2 téeméeri at mooy na ko boromam. Abu Lahab mii nga xam ne lu àll way xale gàtt nga dégg ko mu naan tabbat yada abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayasla naaran. Abu Lahab moomu nga xam ne alxuraan na saxal ak kàddeem sawara. Abu Lahab moomu gannaaw bi mu faatoo waaye suñ borom daf ko woon jenn jëmm ci ay nelaw mu ne ko nu sa mbir demee mu ne ko maa ngi sawara waaye danaa la xamal mel mbir de fu guddik altine jotee ñu teggal ma mbugal mi woyofal ma ko defal ma sama 2 baaraam yi ndox mu sedd guy ma di ko naan ba guddik altine jàll loolu foo ko jële mu ne sama jaam bi ñuy wax sooy ba mu ñëwee ne ma sa doomi mbokk ma am na sa soxna mbokk ma am na doom muy gane jamono Muhammad alayhi salaatu wasalaam bég dama ca bégoon ba goreel ko goreel ga ma goreeloon sama jaam boobu ngir gane jamono Muhammad malgré wedd naa ko moo tax bi guddi gëm juddoo woon fu mu agsee yàlla tegg woyofalal ma sama mbugal may naan ndox mu sedd ba guddi ga jàll. kon nag jëmm ji nga xam ne alxuraan ne ko ŋañ bég gum bégoon benn yoon ci feeñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñ borom di ko ci woyofalal mbugalum sawar te nekk aji wedd suñ borom kon ki gëm ba noppi jaar morom di xeeñ sunnaam gannaaw ba mu jëfandikoo farata loo xalaat ne moom la ko suñ borom di faye waaye nag na ca sax mu di jëmm joo xam ne dund na ci kaw suuf juróom-benn fukki at ak ñett gannaaw ba mu amee 40 ans tàmbalee woote di combat di lutte 23 ans ngir fas yéene détruire ak écraser lépp lu xeetoog paganisme tasaare doctrine islamique ak civilisation boo xam ne ñu ngi ko fondé ci tawhid ak vertu
heure yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon dund jël ko rek nga wesaare ko ci dundu keneen heure bu ci nekk dana riche ba jël richaayu ay weer yu mu dund xool ko rek ci dundu keneen dana riche ba mën a occupé dundu at bu keneen dund at mu dund nga xool ne ay siècle ay génération yu dul jeex la mel na atum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di remplacer di xeex ci làmmiñam ak jaasiyam di jàngal ay sahabaam ak ñu ko topp mbiri diine di leen yar di leen éduquer ci jëf ak wax ak roy biographie prophétique bu sell boobu bu laab boobu yemul ci di leen yee ci seen mbirum àllaaxira waaye di leen orienté ci seen mbirum adduna yi di leen wattandiko loo toggoo bàkkaar di leen digal lu baax di leen tere lu bon di wax ay xikam ak jawaamiul kalim ci ay ahadisam ba ki dàq wax ci kaw suuf bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo waxee téeméeri waat baat bu waxee benn baat nga wedam da ngay rusa waxati ci kanamam waaw alquran ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taaguuta fa minhum man hada llahu wa minhum man haqqat alayhi dalala fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu mufsidina suñu borom nee na xeet bu ma mas a wàccee ci kaw suuf yónni naa ab yonent ci ñoom yonent yi yëpp gis nga li nga xam ne mooy les principes fondamentaux moom yonent yi yëpp ñoo ko bokkale détails yi rek ci la ñuy waroo lu waral détails yi ñu di ci waroo élèves yi tàmbalee jàng ak ki toll ci digg njàng mi ak ki nekk ci enseignement supérieur du ñu tolloo yenn détails yi ñu leen di jàngal waaye lettres yi nga xam ne ci la élève bi enseignement primaire lettres yi mu tàmbalee woon jàng ka toll ci enseignement supérieur tamit lettres yooyu dong moom la ñuy composé xam-xam bu mën a génn ci lay génn loolu moo waral yonent yi tamit que njëkk a ñëw ki mujj a ñëw yëpp principe yi nga xam ne mënut a ñàkk ngir nit ki gëm boromam doon ko baax ñoom ñëpp ñoo koy bokkale mara suñ borom nee na yonent bu ma mas a yebal bu ñëwee lu muy wax jaamu leen yàlla teet leen taaxuut moom lépp lu ñuy jaamu lu dul yàlla rek ci tawaaxiit yi la bokk bakkan seytaane àdduna bànneex aw fas wu rafet wala jommal sax ba dox sa diggante jaamu yàlla sax ci tawaaxiit yi la bokk alal yu bari trésor coffre-fort bu fort sax ba nga xam ne di ko xalaate wa contrôle rek bitteen ñi xaalis bee nga teg ba waxtu julli jot dootal la julli sax alal jooju soppi na taaxuut am na ci ñoom ñu suñ borom gindi ba ñu jub ña yonante doon jubal am na ci ñoom ñu suñ borom nee na ñoo xam ne réer ga wàcc na ci seen kaw maanaam dogaloon nañ ko ca ësal ñoom it ñu jëf-jëf yu leen ca tàbbal boo doxee ci kaw suuf xool gaa ñi nga xam ne ñoo doon yàq ka wedd ban muy seenu mucc da nga xam ñi doon defar lu leen yàlla xaroo bokk na ci melokaanam yooyu jikkoom yi gën a sell gën a màgg xoolal lor yiñ ko lor màgg di dóor ay saxaabaam di leen naq ci ndox mu tàng di leen jaaxaanal ci désert di leen teg ay xeer ci digg désert moom ci boppam sëgg ni di julli Uqbatum na Abi Muayt ci jog ci loosu ba bëtam yi bu xeeb laxas nañ bu ba mi ci baatam bi xëcc ko ba mu xerandi ko ba mënatul a noyyi ñu bit kawaram bi ba kawari sikkimam yi di xuncati kuy rot ñu dafa toggal aw ñam ñu jaar ci ginnaaw jël ceeb biir sànni ci cinam wala jël ay ndéef dugal ci ndax kër gu doy waar la woon kër ga amutoon sàkket ñu ko wër fu ñu ko fay jaar jàll te moom la yàlla yónni woon jéem nañ koo rey ci pexe yu nekk yàlla rëccal ko ay sahabaam gàddaay ñaari yoon dem Éthiopie ba gàddaay gu mag gi jot ñu dem al aqabatul ula wal aqabatu saaniya weesu mu gàddaay dem Madina ba ni fattu Makka te ñëwee fukki junni soldat ànd ak moom ñu ñëw ñaari junni delluwaat tuub dooleem gën a dolli ko mu am fukki junni soldat ak ñaari junni soldat ñu màbb xërëm yëpp balaa taxaw ca Kaaba ga nodd am xërëm boo xam ne bii yonent bi Seydina sallallahu alayhi wa sallam yóotu na ko jotu ko ku ko yóotu jotoo ko Seydina Ali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sëggal ma jogg ci sa mbëgg ndax mën a àjji xërëm bii Seydina Ali yu sëgg yonent bi jogg ci mbëggam Aliyu ak kàttanam yëpp mënut a siggi ndax doole yonent bi ndax jenn jëmm loolu ñoo xam ne doole ñeent fukki góor la ko yàlla joxoon moom kenn ak ni kàttanu Aliyu toll sallallahu alayhi wa sallam jógee ci bëgg bi Aliyu bëgg fi mënut a siggi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kaay joggi sama mbëgg Aliyu nee na bi ma jógee ci mbëggam yonent bi mu nee fittet nee na su ma tàllaloon sama loxo dinaa fëgg asamaan ma woye fa ne ci moom aw xob dal di aji xëram boobu
waxul jaa al haqq wa zaaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqan doxam bi mu yor xërëm yenn xërëm yi dafa leen koy sajaxal waaye yenn xërëm yi bu la ko joxar bee bala laa yettee laa rek waxul jaa al haqq wa zaaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqan xërëm bi ne kël-kël ne kal di daanu te yet bi sax du la laal bu la ko joxar bee kanam nga xabar ñi koo gannaaw bu la ko joxar bee gannaaw nga xabar nga dóor sa jë ci suuf waaye keroog lu mu leen wax yaa ma'shara Quraysh maa tarawna anni faa'ilun bikum waaye yéen waa Quraysh xam ngeen li ngeen ma defal fi ngeen jaaral man de ñu ne ko waaw waaw tey nu ngeen foog ne noonu laa leen di def ñu ne ko xayran axun kariim wa ibnu axin kariim xam nañ ne lu baax rek ngay def ci ñun yaay mbokk mu baax di doomi mbokk mu baax mu leen izhabu fa antum tulaqaa dem leen libéré naa leen jéggal naa leen du ma fayantoog kenn di ko yu sell wala miracle yi ko suñ borom jox gis nga dafa am ñaari jëmm yu mas di garante kii ak juif la kii ak jullit la juif bi daal di giñ ci yàlla ne giñ naa ci yàlla mi nga xam ne moo tànn yonent yàlla Muusa def ko mu gën ci mbooleem bindee fii naka la wax loolu jullit bi deltu ginnaaw rek daal di koy tëdd am pes bu ko pesee ne ko yow même Muhammad sax dama ko ciy boole aju sobewu ji nga doon yow boobu daal di dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbat ko ne ko man de damaa giñ ci Moussa ni yàlla gënal ci mboolem bindeef yi te jullit bii daal di may pes ne ma lu tax may wax loolu te yow Muhammad nga nekk waaye sallallahu alayhi wa sallam keroog xoolal ni mu dañkaloo laa tufaddiluuni ala al anbiyaai fa inna naasa yusaquuna yawma alqiyamati fa akunu awwala man yafiqu faajidu Muusa baaqisan bi qaa'imati al arsh fala adri afaaqa qabli am juusiye bi saqati tuuri fala tufaddiluuni ala al anbiyaai keroog sallallahu alayhi wa sallam taxaw ne bu ma kenn ne yaa gën yonent yi la jiitu woon bu ñu ëffee buftu bi suuf si di xar maay njëkk a dekk waaye bu ma dekkee lu ma njëkk a dekk danaa fekk yot ci yàlla Moussa jël ñaari loxo yi mooy ca peeri aras xawma suñ borom daf koo fayee xam gëm xamun ci tuuri Sinaay wala daf maa njëkk a dekk xawma ci lu xew kon nag bu ma kenn ne yaa gën yonent yi annabiyul mutawaadi gën ci yonent yi ba noppi gën a sippi darajaam ci mboolem yonent yi kàttan gu réy googu suñu borom jox ci moo waxoon la ko ci ginnaaw te ayat alquran bi wàcc wa ma adraka ma saqar la tubqi wala tadar lawaaxatun lil basar alayha tisata asar suñu borom bi ñuy misaal ci suratul mudaththir yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam xam nga sawara juróom-ñaari bunt la am na ci bunt bu tudd saqar ndax xam nga lan mooy dëgg-dëgg saqar de mooy sawara woo xam ne bu nee fef fu mu nee fef jàll dafa bàyyi der dafa bàyyi siddit dafa bàyyi ndawal lépp lay bopp yóbbu laa tubqi wala tadar lawaaxatun lil basar day ñori deru yaram alayha tisaata asara bàyyi naa ko fukki bëkk néeg ak juróom-ñeent fukki ponk li bëkk néeg ak juróom-ñeent ña nga fa bi alxuraan waxee lii wenn waaye bu bokk ci yéefar yi ñëw ñu koy wax abul asad kaldatum na asir ibnu xalaf aljumahi ñëw di saboté alxuraan daal di ñëw ci waa Quraysh ne leen Muhammad nee na soldaar yi nga xam ne moom la ñuy booleel mu di leen ko menacé fukk la ñëw juróom-ñeent ah yéenay gaaña ma xamoon daal di ne su boobaa fukki yeeg juróom-ñaar bàyyi leen ak ñoom man maay dox seen diggante ak ñoom man na maa xeex ak fukki soldaar yi Muhammad yooyu ak juróom-ñaar ah xanaa ñoo ko des koy yéen da ngeen mën a jëflante ak ñoom ngeen bàyyee ma fukki yaag juróom-ñaar lu waral loolu kàttanu boppam ngi ko jàppoon dañ daan fees gëléem wala nag bu tegee tànk bi ni testandi bu ko tegee ci deru gëléem bi fukki doomu aadama dañuy jàpp deru gëléem gi di ko xëcc duñ ko mën a rocc ci ron tànk bi dañuy xëcc ba der bi di dagg waaye tànk bu teggi ko fi mu teg xanaa kooku kàttanam gi doyal nag waa waaye nag ba tax mu ne mën naa suuru fukki malaayika ak juróom-ñaar daa fekkal fukki malaayika ak juróom-ñaar wa maa ja'alnaa ashaaba naari illaa malaa'ikatan borom ne ko cëy boo xamoon gaañoo li kenn doomu bu ëppoon adduna bi golob terrestre bi kenn doo xam fu muy dale xaaral ba gis gaañoo
xilaasun shidaadun laa yaxsuuna allaha ma amaroon wa yafaluuna ma yumaruuna. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mu taseeg jëmm jooju kaldatum na asib boobu mu ne ko xam nga sama kàttan gi ni mu toll mu ne ko waaw mu ne ko loo may woo ci sa diine ji mu ne ko waaw mu ne ko kaay ñu bëree maag yow suñu bëree boo ma daaneelee ma tuub moom du ma taxawal sax waaye bu ma la daanee ma xam ne sa diine du dëgg sama diine moo gën a nekk dëgg. sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wuy si ngir fas ko yéenee toroxal ñu léewtoo ñoom ñaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kekk ci suuf mu ne ko kaay ñu fur li mu dell ne ko kekk ci suuf ay yooni waaye gëmul continuer féttéerlu rek. ginnaaw kaldatu boobu jeneen jëm ji wax Rukaanatu ibnu Abdi Yasid ibnu Haashim ibnu Abdul Muttalib gënoon a ëpp doole ci waa Quraysh benn bis mu wéet ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xur ci xuri Makkata sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Rukaanatu xanaa doo ragal yàlla nga nangu li ma lay woo jëme la ci. Rukaanatu ne ko nag kaay ñu waxtaan te dëgg-dëgg su ma xamoon ne li ngay wax dëgg la nag ma topp la waaye damaa gëmul nag li ngay wax dëgg la. sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw yow de yaa ngi dàq bëri ci Makka ndax bu ñu bëri woon maag yow ma daaneel la da nga xam ne li ma wax dëgg la. Rukaan ne ko waaw jugal ñu dem ci ñu róobaloo sallallahu alayhi wa sallam ne ko kekk ci suuf daanaka mel ne xob rek nag mu ne ko lee waaye yow lii nu ma kaay ñu furliwaat ñu songawaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kekk ci suuf. Rukaanatu jébbaluwul tàbbiwul ci lislaam waaye rek dawa daw ba ca teggu Kaaba ga mu yuuxu yaa bani Abdi Manaaf taalaw ñu ñëw mu ne saahiroo bi saahirukum ahlal ardi fa wallahi maa raaytu asxara minhu xattu yéen daal bu leen neexee gaa yi dàq njabar ci àdduna bépp woo leen bu ñu ñëwee Muhammad dana leen daaneel ci njabar Muhammad daaneel na ma ñaari jël te ci njabar dong la ko defee kon moom jàpp na ne waa ji njabar la yore rek. waaye nag moom yàlla mujj na ko dimbali mujj na tuub dugg ci lislaam de ndax dafa mujj di xalaat xool mbirum lislaam ni muy dolli ko yàlla ubbi dënnam mu gëm su beeku ci kéefar ak féttarloom boobu ak rëy-rëyloom boobu keroog ca Fathu Makka la tuub dugg ci lislaam mujj bokk ci sahaaba yonent bi ba am na hadis bu ñëpp di jàng sax Rukaanatu moom moo ko soloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy hadis inna li kulli diinin xuluqan wa xuluqu hada diine alxayaau diine ju nekk am na jikkoy diine lislaam mooy kersa. bokk na ci ay kiimaanam ak miraakalam yu bari yu feeñ ci loxoom ay xarbaax ci lum laal faj ay ragg ak ci feebar dindi jikko yu ñu ŋàññi ci nit def ci moom jikko yu ñu tànn def inqilaabul ahyaan sosoo ci ay loxo lii doonoon lii mu laal ko mu doon leneen. genn guddi waa Madinatul Munawwara dañoo dégg lu yëngutu ñëpp ne bërëb kenn nelawul ku ne war sawu fas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bërëb yem ci fasu Abu Talha te fasu wa daa yeexoon lool fu ñu jëm mooy mujj ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam war fas bi rek fas yu mel nañ melax mu del ci waat ne ko yow sama fas laa waroon waaye wajan naa farasaka baxra ñun ndoxum géej muy daw gaayo fekk naa sa fas bi gaayoo noonu keroog la fas wa dàqaraw ci mboolem waa Madinatul Munawwara te moo gën a yeex ci mboolem fas yi fu mu ko jëlee war ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war benn yoon ci kawam rek. bokk na ci kii maanaam lu laal ci moom foo dem gëm la laalul ci moom Sayyidina Xaalid ibnul Walid nga xam ne lu dal jullit yi ci xaswatu Uhud daanaka ci moom la ko yàlla jaarale gañe gi leen fa gañe ni yëpp waaye mujj na gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne tafli bu may xaar sax balay tafli saxaaba yi dañuy xool bu muy waaj a tafli ñu njëkkante lor wi raayoo ko ci seen yàq bu dee jàpp ñii tànn njàpp bi ñii di ko naan ñii di ko diwoo bu watoo kawar bi du taxawal ñëpp koy njëkkante bu jógee ci moom rek ñu ko noonu mais sallallahu alayhi wa sallam watu Xaalid ibnul Walid njëkk ca càmbar ga li mooy kawar gi sëf ci fii ci jëbi Xaalid nee na fu may dem xare damay dugal kawar yoon ci sama dugg sol ci sama laafa fu ma dem may gañe te kenn mënu maa rey ci toolu xare bi ñu demee xaswatu Yamaama mooy xare bi am ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakar Sidiq doon cee xeex ak Musaylimatul Kazzaab mooy waa jooju doon woote prophétie te ne ma ngay jant alxuraan yi boppam yàgg nañ koo nekk li ci conférence alxuraan yi Xaalid ibnul Walid ñëpp gisul laafam mu daw dugg ci biir yëfërëri di dóor jaasi di dóori jaasi ba àgg ca laafam ma fëpp fu génn saa wéy ne ko mayow Xaalid ndax mbaxane nii jaroon na ñu rey la nga déedéet yéen a xamul li xew xeexalu ma mbaxanu bi kawaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nekk ci biir laay dem mu rëcc ma mënu ma koo bàyyi moo ma taxoon di reyante
Sayida Asmaa bintu Abi Bakrin doomu Sayyidina Abu Bakar bu jigéen doon na mel ni mbubu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbubu moo xam ne dafa def ay rëdd yu vert mbub moomu feebar bu nit feebar bu la ko xoojalee boo ko sangoo wér boo naanee ndox mi wér. kon sëñ bi ana gaa yi nga dégg ñuy weddi barkeelu ci waaju baax. amoon na ndab loo xam ne daf ci daan jëfandikoo bi ci sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko ndab loolu ku feebar buñ la ci defalee ndox boo ca sangoo wér boo ca naanee wér. demal nga jàng téere bu tudd Abwaabul Faraj ak yeneen i téere yu dul jeex sax nag. Seydina Anas ibnu Malik nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàpp ba noppi jël ndoxum njàppin moomu da ca des sotti ko ci teen bi ñuy wax Quba waaye ndoxum Yonent bi moom ca sotti ca teen bi moom doyatul te kenn dootu ko gas di ko wàqi. sallallahu alayhi wa sallam tafli na ci biiru daari Anas ibnu Malik teen ba dafa naqari woon ba kenn mënu caa naan keroog ba ci sallallahu alayhi wa sallam taflee ndox ma di kelkeli ba mel ne dañ koo suukar. Seydina Salmaanul Farisi amee bor yoo xam ne kenn mënu la koo misaal sallallahu alayhi wa sallam jox ko luy toral nenu ginaar ci wurus ne ko fay ci sa bor yëpp mu ne ko yow mi yàlla yónni lii lu muy jëriñ ci bor yi ma amee sallallahu alayhi wa sallam jël doon ci wurus woowu tourné koog làmmiñam na boru ñeen fukki foofu ya bokk na ci kiimaanam yoon Seydina Xataadatu nu Nu'maan nee na damaa julli ndoog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gee guddi boobu mi ngi lëndëm di taw sallallahu alayhi wa sallam jox ma benn carum tàndarma te nga boo génnee tàllal ko boo ko tàllee dana doon lamp bu lay niital ba nga àgg sa lii boo àggee da nga fekk lu ñuul kukk seytaane la na nga ko dóor dana daw génn nee na ma génn tàllal car bi mu ne ray leer nañu di ma leeral yoon bi ba ma àgg ci lëndëm ma àgg nam ma koon fekk lu ñuul kukk ma bàcc ko di ko bàcc ba mu daw ne nét lépp ko sallallahu alayhi wa sallam waxe woon bokk na ci karaama kiimaanam yooyu mujisaatam yooyu Akabatum nu Farxat daa nekkoon jëmm joo xam ne ji bu toogee fii ku xeeñoon parfum da nga fàtte ne xeeñ nga parfum foo ko jege xet gaa ngi gës rek fu mu toll mel na jëmb ji misk la buy gotti rek buy bolli rek. soxnaam nee na muy zawja muy Asim nee na ñetti soxna lañ woon ñeel Akabatum nu Farxat nee na ñun ñett kenn ku nekk da nga daan wujje ci wut parfum bi gën a neex boo ayee ci moom ngir bëgg sa parfum bi gàcceel xetam gi waaye nee na loo mën a xeeñ boo demee rek sa xet gi réer ci xetam gi ñu ne ko yow foo jëlee lii yow Akabatu foo jëlee lii mu ne damaa amoon feebaru rab picc yu fees dell xonq cooy ci sama kaw yaram guddi lay tàng jër foo laal di bëgg a dee nee na ma ñëw wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu summi ma ba sama mbubb set mu tar li ci loxoom ndeyjoor tar ci loxoom càmmooñ dar di ci sama ndigg dar di ci sama biir bombale leen ñoom ñaar ci sama dënn ba ci sama ndigg keroog la ma xet bii topp keroog laa jëlee xet bu neex gi ci loxo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci may yooyu ko yàlla defal teg na ab loxoom ci bopp Hanzala ñaanal ko barke gis nga Hanzala moom sallallahu alayhi wa sallam ñaan barke ci boppam barab boo am muy newi boo ñëwee bu ko ci bombee rek mu ne gëriñ dal di rees ci saa si dootoo yëgati métti fu néewee rek bu ko jiree nii rek yow nga tàggoog feebar est-ce que docteur yi léegi àgg nañ foofu waay alayhi salaatu wasalaam métti woo mën a yor bu fa bombee bopp bi rek kat maanaam métti li wa daal di tàqali koog yow Seydina Ukaasa tum nu Muhsin dafa ànd ak sallallahu alayhi wa sallam xare jaaseem ne tallit keroog xasootu badrin la loolu xew Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël benn ëkku garab ni ko téye nee na ma ne ko nikk rek mu ne ma demal xeex ma waaxu ci toolu xare bi rek ëkk gi soppeeku jaasi ju gudd weex tàll nee na ma continuer di ci xeex ba ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasootu riddati muy ba ñuy xaree xasootul Yamaama keroog la jaasi ji soog a dam jox na Abdullahi ibnu Jaxsin keroog xasuutu Uhud jaasam dafa dem carub tàndarma la ko tàll carub tàndarma bi ko soppeeku jaasi te la ci gën a yéene ba xare bi jeexee carub tàndarma ba daa continuer nekk jaasi
lan moo tax loolu war laa gën a yéem yonent yàlla Moussa ngi bokk ci ulul azmi yatam ba mu sànni woon mu soppi ko jaan wan na jaani saxaratu Firawna ya ba jataay ba jàllee yat wa daa soppeekuwaat jaan ja daa soppeekuwaat wu yat te carub tàndarma bi yonent sallallahu alayhi wa sallam jox Abdullah ibn Jahsh moom bi jataay bi jàllee dafa continuer nekk jaasi faw jaasi jooja al awnu lañ doon tuddee jaasi ji wala jaasi Sidna Ukaasata ji al awnu lañ ko daan wooye sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee jëm si Madinatu Munawwara romb Xaymat Ummu Ma'bad wàcc fa sàkku ci ñoom ab yóbbal soxna si ne ko man daal awma dara lu ma la berndeel xanaa gàtt bu jigéen bu lapp bii nga xam ne bii musta am doom kuy mosu koo jege ma nga ne daal dara nekkul ca ween yëpp moom daal moo fi nekk ñu indi ko ween yaa ñu def bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ne leen indil leen ma ko ñu indi ko sallallahu alayhi wa sallam jël loxo ba tedd bi raay ko ci weeni gàtt bi rek mu ne fat fees dell ak soow ñu rott ñoom ñëpp naan ba mandi weeni gàtt ba continué ba fees dell ak soow borom këram ñëw ni ko lii lu mu doon mu ne ko waaju tedd ju mel nangam ak nangam de moo fi jaar jëm Madina moo raay weenu gàtt mu mel nii ndax man nga maa bàyyi ma dem mu ne ko bàyyi naa la soxna soosu daal di takki bagage am ñëw Madinatul Munawwara daal di tuub dugg ci islam ci loxo yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci kiimaanam yooyu Umayr ibnu Saadin radiyallahu taala anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raay na boppam ñaanal ko barke dund na juróom-ñett fukki at waaye bee jaawul kawar bi yonent bi sallallahu laaloon ñaan ci barke dund na juróom-ñett fukki at waaye kawar bi benn wéexu ci ñuul fukk ba ni muy faatoo ci juróom-ñett fukki atam màggatul lu ndaw man na ko kawar bi ñuul fukk rek kon nag bokk na ci bi ñuy mujjantal foofu Seydina Abu Hurayra xam nga li lay xam ne positif rek moo am solo Abu Hurayra mii nga xam ne lu nit néew dégg ci l'islam dégg nga wuturoon maa xam nga ne Abu Hurayra mënutoon a bind mënut a liir waaye da yonent bi wax takk na ko mokkal ko mémoriser ko ba nettali ko julli yëpp di ci jëriñ ki ëppale ay hadis ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënutoon a bind mënutoon a liir xanaa kii maa ngi noonu Abu Hurayra moom nee na ci jiitu loolu dama daan fàtte lu bëree bëri ma wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma tàllalal sa mbubb mu ubbi sama mbubb tàllal ko nee na mu mel ne kuy tànk dara di tuur di def nii di as te gisuma dara lu muy as ba yàgg mu ne ma jëlal sa mbubb taf ko ci sa yaram ma jël mbubb mi taf ko ci sama yaram nee na wallahi ba ma ko tafee sama yaram keroog laa noppee fàtte liif dootuma ko fàtte lu ma dégg rek jàpp boo tax mu ne kenn dàq gënu maa mokkal hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul Abdullah ibnu Amrin lu waral loolu nee na jiitu gi ma jiitu ci lislaam xam nga ne loolu saxaaba yi dañu mën a sippeeku rek waaye kooku ku wax ne moo ko ëpp xam-xam ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo seetlu Abu Hurayra moo ko ëpp hadiis yum solo kon nag bu ñu toxoo dem ci wàllu tarbiya boobu ngeen di laaj éducation boobu d'abord l'islam éducation islamique bu ñu nee nag éducation islamique mboolem éducation yu positive yëpp day dugg ci biir tarbiyatul islam yëpp wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirina suñ borom nee na kuy sàkku diine wutil l'islam nee na ku sàkkoo def diine lu dul l'islam duñ ko nangul de te àllaaxira boo ñëwee ci way perte yi ngay bokk defe nga ne seytaane su bari doole si nekk Amérique président Amérique bi toj ji mu toj réewum jàmbur mi bis bu nekk téeméeri nit dee wala ñaar fukki nit wala fanweeri nit mu ne nee na yàlla moo ko ne demal nga daaneel président bu réewum Iran ndax nga sooye waa réew mu ne yàllaa ko ko wax bërka démb du tey la samedi démb ci àjjuma ji mi ngi yendu ci benn église boo xam ne nee na day julli te bokk ca ñaan nga ñu taal seen tuuraay yooyu ak seen yooyu di yëngal
nee nañ mooy président bi ëpp diine ci mboolem seen président yi ñoo ñaani seen diine ko nee nañ ci fi nekk de moo ëpp diine ci mboolem président yi ba mas a jaar nee na yàlla ko wax loolu man tabi'a diinil ummati aw yahudi aw nasrani fa lam yu'min bi laa yadxulul jannata Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na ku turu Muhammad yàllaa ko yónni kum dugg sa nopp am nga problème gëm ma dong moo lay tax a mucc ku dégg ne yàlla yebal na yonent bu tudd Muhammad te gëmoom moo xam nga nekk juif wala nga nekk catholique xeetu catholique yëpp nag xeetu chrétien yëpp nag laa bëgg a wax nee na boo ma gëmul ab arab nga wala doo arab nee na boo ma gëmul doo dugg ci àjjana yàlla ji lu ne moom man ngaa am alal ju bare doom yu bare oto yu bare ci building waaye nee na boo ma gëmul booy faatu dugg sawara nee na moom gëm ma dong mooy tere dugg sawara soo waxee ku déggul xamul mu ne la waa Croix-Rouge yi nekk lu baax li ñuy def di dugg ci xare yeeg di ci dee nangam ma ne ko sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko gëmul xam nga lu ko yàlla defee yu baax yi mu defa kon wu gudd njaboot bu bareet alal ju bareet waaye tamit même ci àllaaxira sax yëfër bu tabe lakk la ko sawaraam mooy gën a woyof yëfër bu nay bi nag ndax tabe daa bokk ci jikkoy suñu borom nag moo nga xam ne yàlla bañ na nay moom bàyyi nag ñu nay bu ko jàppee nay ci alal kese de nay ci alal bon na waaye nit dana nay ba nay ci xolam nay ba nay ci làmmiñam sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn gënut a nay ki dégg ñu ne Muhammad te tegu ci sallallahu alayhi wa sallam benn penseur islamique bu ñuy wax Yahya Waziri nekk benn géomètre égyptien da doon def ay taxlilaat ci conférence bu Cheikh Mutawalli Sha'rawi yi doon def inna al islam huwa kullu harakatin fi l hayat tunasibu xilafata al insani fi l ard li anna al haqqa subhanahu wa taala yaqul huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha li muy def ay détails ci conférence Cheikh Mutawalli Sha'rawi yi boobu ci benn ayat alquran def ne bu ñu waxee l'islam lu l'islam di tekki bépp mouvement vivante boo xam ne dafa askanoo ak wuutu gi suñ borom sàkk nit mu wuutu ko ci kaw suuf lépp lu nattangoo ak loolu tàbbi na ci biir l'islam boo xamee ne ci l'islam la bokk soo ko xamul tamit ci la bokk ndax alxuraan dafa wax ne suñ borom mooy ki leen créé wàccee leen ci kaw suuf ngeen war a coloniser suuf si war a dundal suuf si war koo defar seetal kon gis nga nit ki dana jëf lu bokk ci l'islam te gëmul loolu dana la jaaxal sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon inna allaha tabaraka wa taala yu'ayyidu hadha diini bi rajulin fajir beneen bi ne bi rajulin laa xalaaqa lahu suñ borom dana dem ba jël ak waa ji kàccoor sax yàlla jël ko renforcer ko l'islam te moom gëmul l'islam jëriñuwul ci l'islam maanaam suñ borom sàkk nañu ci bënitu suuf sii ñuy dund suñu yaram yii ci bënitu suuf sii ñuy dund la ko yàlla sàkk minhaa xalaqnaakum ci la ñuy delloo fiihaa nu'iidukum ci la ñuy génneewaat minhaa nuxrijukum taaratan uxraa waaye nag foofu am na ay détails yu bare yu nekk ci biir sàkk gu njëkk gaaj génn gu mujj ga am na xeeti waro yu bare yu ci nekk kon nag l'islam boo ko jàppee yow ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam julli woor natt asaka aj màkk nga jàpp ne loolu dong mooy l'islam jeex na kon nga def erreur bu rëy yow nekkul lu dul ay base fondamentale ay principe fondamental yoo xam ni yëngutub doomu aadama ak dundam lépp mi ngi tabaxu ci kawam waaye boo nee l'islam ëpp na loolu Sayyid Qutb boobu ñu rayoon ci taawu Jamal Abdel Nasser téeréem bu mu tuddee al adalatul ijtimaiyya fi l islam wax na ci nee na suñ demee ci monde économique fi alam al iqtisad laa yabda'u al fard ila al istidana wa lahu rasilun mazkur qabla an yuraji'a rasila fa yara in kana fihi ghina ولا تلجأ الدولة إلى الاستيراد قبل أن تراجع خزائنها وتنصر في خاماتها ومقدراتها كذلك فلا يقوم رصيد الروح وزاد الفكر ووارثات القلب والضمير كما تقوم السلع والأموال في حياة الناس بلا Sayyid Qutb wax ju doy waar nee na bu ñu demee ci monde économique
waaye bala ngay dem di lebi kay di sàkku ji leb naan lebal ma faaw nga seet sa compte bancaire ndax alal la nga fa wala déet boo fa amee lu la doy doo dem di lebi mu ne amul benn état buy dem ci beneen réew di lebi wala muy sàkku ndimbal lu dul dafa seet ay magasin am ba xam dund bu doy waa réew ma nga fa wala nekku fa lu doy su fa nekkee capacité am doy jaratul muy contacté beneen réew mu ne waaw noonu ñuy def ci koom-koomu àdduna ana spirituellement ñu ko def balaa ngay xalaat di wuti beneen éducation bu jógee Amérique wala bu jógee France wala bu jógee Yougoslavie wala bu jógee Chine wala bu jógee Inde wala Russie lu tey woon nga gëstu càmbar sa diine ji yow jullit bi seet ba xam xeeti éducation yooyu ngay xalaat ak li nga xalaat ne yaa ngi koy roy est-ce que nekkul sa diine li ngay jéggi nga sonn connum njàng ak gëstu mooy tax nga xam nekk na ci ndax dara yaa nga lu nekk ci diine te boo gëstu woon defal ko sa bopp boo xoolee ci jullit yi jikkoo wuñ ko jëfuñ ko nag nga jàpp ne nekkul ci lislaam nga def erreur xoolal tubaab bi nga xam ne dafa tuub dugg ci lislaam alquran rek la am di yër alquran ba alquran daaneel ko mu dugg ci lislaam soo ko dugg ci monde islamique bi di xool jullit yi lu mu wax alhamdulillahi alladi hadani lil islam qabla an arifa al muslimina maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma dugal ci lislaam bi ma daataan jaxasoo jullit yi su ma njëkkoon nag jaxasoo jullit yi dangaa bañ lislaam ba du ma dugg ci lislaam ne lislaam ak li jullit yi dund sori yoone asamaan ak suuf xoolal bii doom soo ko dugg ci lislaam wax ñu lii ndax lii doyul naqar lu ko waral réew mu nekk dañuy jël seeni bidaa seeni aada seeni nduxum yu nekk dugal ci biir diine ji mooñ soo leen waxee ñu ne lii aaday maam la mënee su koo bàyyi loolu sax dañuy dem ba bu lislaam boo xanteeg loolu ñuy sànni la diine wax nag boo ko bëggee leeral daf naan mën naa am yaa déggul li diine wax kon nag kii soo ko dugg ci lislaam wax lool war naa tax jullit yi ñoom it delluwaat seetaan seen bopp nag xalaataat bu baax principe yi leen lislaam tëral kon nag xale bi ci wàllu yar boobu foo njëkk a tàmbalee sant nañ ko ku jigéen te sant ko ku góor yow soxna si soo bëggee doom ju baax tànnal ko bàyyi ba ngay juróom moom doom bàyyi ba kat critères yi nga sant nga seet ko bu bari alal bokku ci de bari alal rek kese am compte bancaire ami building ami oto rek tax nga xaru wuti ko kooku taxul borom kër boobu juróom la nga juróom moom doom ju baax yow ñi nga xam ne yaay wuti soxna it bul ko tënk ci kii famille sàngam bu rëy la bokk wala bàyyam bari na alal sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku takk soxna ngir famille ba alal ci bari ju ñu am nee na doo ca gën a dollee ko lu dul ak ñam lu ko waral doo def lu feeñ te loo am dana fa seey su fekkee ne famille bu rëy la li ñuy wax yax bu rëy tax nga dugg ca dañu la xeet ak doye dañ nga fay gën a jëlee sooy takk koy takk takkal rek na ngir ñu ragal yàlla takkal ko am kilifa ka ngay def gëstul ba seet ba xam bàyyi ma yilif ndeyam bu bàyyam yilifee ndeyam moom ñu jàmm yàlla di sellu la xalaatal ne da nga ko mën a yëf da nga ko mën a jaaralew yoon waaye boo demee fekk ndey ji yilif bàyyi moom boo yeboo moytu loolu mooy doctrine islamique de islam du nangu mukk loolu ñuy wax parité xaajoo kër gi kaddu gi ci digg bi soxna si moom genn wàllu kaddu góor am genn wàllu kaddu l'islam a lank ba tudd ca ñàkk ba julit bu ko nangu tàbbi nga ci kéefër ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bimaa anfaqu min amwaalihim wa bima ñaara ngi noonu bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim suñ borom nee na góor ak jigéen bu ñu xasee ba nekk ci kër góor gi laa wax nay superviser kër gi góor gi mooy superviser jigéen ji nga ne ko tubaab bi kat nee nañ indil nañu ay loi Sénégal sax ñu ngi koy bëgg a jël li ñuy tuddee parité yàlla nga la man li ma waxoon laa wax rek ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yàlla xam ne li mu tëral alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latiiful xabiir autorité parentale tànnee nga ko way jur al irqu dasaat sallallahu alayhi wa sallam ne siddit day royaat suuf su baax boo jiyee gàncax boo jiw bu baax mu jox la njiir mu rafet mu teg waaye suuf su melul nen nga jël sa gerte gi loo ko puudar loo ko gànne gene nga suul ko ci suuf su baax lu mu lay génne ay dugum rek la lay jural nag ak gerte bu gën xamul lu muy nuru
xale bi gën a jamono bokk na ci wàllu yaram boobu yaa ngi nga xaar ba xale bi di junne rek nga ne yaa ngi koy soog a jaarale ci yoon gane na àdduna ba noppi ci wuy jur bu baax tànnal ko tur caa gën a sa doom lu la neex nga tudde ko ni sam xarit lu ngeen xaritoo xaritoo lu mu la dimbali bu tur wa jagul sa waaye ne ko na soppi tur bi wala bu ko tuddee doom sallallahu alayhi wa sallam nee na ahsinu asmaakum fa innakum satud'awna yawma alqiyamati bi asmaikum yàlla ne xayrul asmaa'i maa ubbidaahum ni de rafetal leen seen tur yi nit ku nekk tur wi lay wooye ci àdduna boo dekkee yawmal qiyaamati moom lay wooye kon nag na nga sàggan ba tuddee la tudd tur bu baax rek sa morom yi soppil la ko rek ñu tuddee la xaadim nga xale yi naan la xës sàggan na rek nga dekk malaayika naan la xës ñu tuddee la Souleymane nga sàggan ñu naan la Gilles luy Gilles tur bu baax bu ñu la ko tuddee lantal bu la ko kenn soppil xayrul asmaa'i maa ubbidaahum ni da sallallahu alayhi wa sallam nee na tur yi gën ci tur yi mooy tur wu nga xam ne luy wane njaamu yàlla nekk wala sant yàlla nekk ca Abdullahi Abdul Muhaymin Abdurrahman Abdul Qudus Abdul Qahar ila axiri wala Ahmad Muhammad Hamid Mahmoud Ahid Wahid ila axiri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil nañu benn expérience boo xam ne ku ci sukkandiku da nga tànn tur bu baax ak tur wu moytandiku tur wu safaanoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tukki di tukki ba jub mbedd mu nekk ci diggante ñaari montagne xam nga arab ñoom aw doj ak montagne ak tund wu nekk dañ ko wutal aw tur ñoom sallallahu alayhi wa sallam ne leen waaw montagne bii nu mu tudd ñu ne ko Muxzi mu ne montagne bii nu mu tudd ñu ne ko Faadix mu tegg ne du ma jaar ci seen diggante montagne bi mu tudd mu ne Muxzi mooy luy toroxale mii nu mu tudd mu ne Faadix mooy luy gàcceele mu ne luy toroxale luy gàcceele du ma dox mukk ci seen diggante tegg jaari feneen xanaa kon foofu daanaka dam ci mën a sukkandiku waaye nag seetlul principe ak li yéen sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo xam nga lépp lu olof di faral di def ba ëppal ba mu mujj tàmbal leen ci loo xam ne l'islam gisewu ko noonu rek soo seetloo am na fu ñu ko balloo li gën a bari waaye dañ koy yóbbu mu àgg foo xam ne àggu fa xam nga olof nag dem ba ci biir gaafu koo xam ne jigéen sax bu dee génn di dem mar da tasee góor ne la waññeeku duggaat ci biir kër ga ne du ma tasee góor ndax daf may boobu mu xaram lii moom lu jëmm la am tur ba noppi sallallahu alayhi wa sallam nekk éducateur ñu ne diggante ñaari tur yi luy toroxe rek luy gaabu du ma jaar ci luy toroxale ak luy gàcceelu du ma jaar ci diggante bi indi lañ ko war a naaga mooy gëléem bu am doom gëléem bu am soow sallallahu alayhi wa sallam daal di wax mbooloo mi toog nee na am ku jóg rattal ma am ku ne bërëb di waaj a rat sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko noo tudd mu ne ko Murratu laa tudd xam nga luy Murrat wexxat sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko déet yow mi tudd wexxat moom bul ma rat keneen ne bërëb bëgg a rat mu ne ko noo tudd mu ne ko xarb mooy lan combat xeex mu ne ko déet yow nag ab soow war ne xeex nga tudd ko bul ma rat keneen ne bërëb mu ne ko noo tudd mu ne Ya'ish bii firi dana dund mu ne ko waaw yow yaa ma rattal dama rattal ma zahir dana nduróog baatin lu war a sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen di julli na seen mbagg yi maase na seen tànk yi maase bu leen juuyoo seeni xol juuyoo zahir dana fekk baatin mënees naa sukkandiku ñu zahir léeg-léeg baatin doonte nag léeg-léeg zahir ak baatin sori yoone asamaan ak suuf nag lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo xanaa yaa ngi fàttaliku Cheikh Amadou Bamba ak xer boobu daanu woon ci sàkke bi ci kërum Njaare benn taalib Sëñ Tuubaa naan ko ñëw gas benn taalib bi murit ñëw tàmbalee tax Sëñ Tuubaa déglu ko waxul bismillah mu ne ko tegal na keneen ñëw tàmbalee gas waxul bismillah Sëñ Tuubaa ne ko tegal keneen ñëw ni bismillah mu ne ko gasal xoolal rek liy jàngale néewul kenn lu tax nangamoo daawul wax kenn ne lu tax nangamoo waaye néewul ñu lu tax waxul bismillah waaye teewul bismillah mu ne ko gasal xame nañ ci te yeddu leen kii encouragé nañ ko xoolal li sëñ Bassirou Mbacke waxe ci Minanul Baaxil Xadim bi ci sàmm Cheikh Amadou Bamba
bu weeru koor masaana jot nee na bu xamee ne wóoroo loo ko bëgg a defal moom Sëñ Tuubaa mu ne bàyyi daal sant ko woor mu defal ko te du la wax bukk ne la lu tax wóoroo waxtu julli jotee képp koo xam ne kii waxtu julli yu jaar na ci sa kaw ba jàll te julli wuloo loo ko bëgg a defal mu ne bàyyi daal di sant ko julli woon mu defal ko am na benn nit wàllu jël bi ñuy faral di wéyee rek xam nga dañ leen nga dégg ci taalibe murid yi ñu naan liggéey Sëñ Tuubaa daa continuer kay yóbbaale nga julli jarut a julli ñuy julli waa ji continuer ci sàkket bi rek moom ci sàkketal rek sàkket këru Sëñ Tuubaa bi faalewul na ñu ngi julli ñu noppi Sëñ Tuubaa ne nañ seet ñu tàmbalee julli ba fi ñu sëlmale liñ ci sàkket nañ ko dagg ñu daal di koy tedd jël ñax na jël bante Sëñ Tuubaa ne nañ ko taal ñu taal mu sant ci julli woon ne ko dama làggale sàkketoo kon xoolal boobu yarekat éducation bi Cheikh Ahmadou Bamba nga natt ci yooyu melokaanu tarbiya nag buñ delloo ci ki yàlla yónni alayhi salaatu wassalaam ma ngay gis ne Sëñ Tuubaa da koo doon ci zaahir ak ci baatin Sëñ Basiru Mbàkke nee na Sëñ Tuubaa daan na ne fulbet bunt jàkkaarloog taalibe bi di def loo xam ne sëñ bi da koy def Sëñ Tuubaa day am kersa nga gis ko day gaaw a tëjaat bunt bi ngir bañ nga gis ne fekk na la ci li muy def day xaar ba taalibe yi murid yu bari dajaloo nangam ak nangam day ku bëgg a jëriñu war nga koy moytu ndax mën naa indi safaan ba ki def loolu da nga xam ne moom defoon na loolu ci sëñ bi du ko tudd du ko joxar waaye ñu mbooloo mi bari bari dina yëg ne moom moo defoon loolu te du yëg sax ni sëñ bi gisoon na ko loolu boo jàngee siiratu nabi alayhi salaatu wasalaam xarfan bi xarfin noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ni ko Yusuf ibn Ismaïl wala Cheikh Abdou Wahab Sahraani nett la ci kasful xumma an jamil umma dafa am benn xale bu góor dafa ñëw ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te li muy wax lu dëgg ci moom xamul li muy wax lu bon la ndax dafa dégg ne sallallahu alayhi wa sallam lu mu la ñaanal nga am ko mu foog ne yonent bi waras na koo ñaan loolu nekk na mu ñëw ne ko yonent daal man daal loolu ñuy wax mbirum mooy yàlla ci wàllu jigéen daal moom dama ko bëgg lool bëgg nga ñaanal ma ci mu jox moom xamu ci dara moom xamul ne lu bon la nit ñëpp daal ne inna lillahi sallallahu alayhi wa sallam nga tekk moom deful benn réaction ñu ko ànd sil mu ànd si mu ne ko waaye jëf jooju ndax bëgg ngaa dox ba fekk ñu koy def sa wayjur wu jigéen mu ne ko mukk kay bëgguma sama wayjur wu jigéen ndax bëgg ngaa dox ba fekk ñu koy def sa jigéen mu ne ko déedéet waay ndax bëgg ngaa fekk ñu def ko sa bàjjet mu ne déedéet bëgguma ko sallallahu alayhi wa sallam limal ko ay jege ñaari jigéen mu ne ko mbaa xam nga ne keneen koo koy def ndeyu jàmbur la wala jigéenu jàmbur mbaa bàjjenu jàmbur te ni nga ko bañale sa bopp noonu la ko bañale boppam ngoo si nee na sallallahu alayhi wa sallam duñ tegee loo xam sama dënn lu bon loolu dafa génn ba set rek nee na dégg turu loolu dong bëggatuma ko waxuma laa di ko def alayhi salaatu wasalaam ni nga ko bañale sa bopp noonu la ko ñëpp bañale seen bopp ni nga ko bañale say bopp noonu la ko ñëpp bañale seen bopp kon nag li ñu tuddee wasaa'ilu tarbiya jumtukaay yi ñuy yare ak di ci éduqué dafa am aw yoon am ay méthode xale bi boo ko dee yar na nga ko teel a gëmloo intérêt général bañ koo gëmloo intérêt personnel rawatina olof nag teel a jëmbat loolu ci moom moo gën a teeyee nag lu bari da ngay dégg naan bu ma ci naree dee ba ko ak njëriñ loo fekk ak nguur lekk ak naan ndax folli ko day bett yooyu terme la bokk na ci lii gën a tardeel li ñuy gën a tardeel ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy jëf te xalaat ne njëriñ la du la fi fekk rek da nga ma ci sonn ndax keneen a koy dikki njëriñoo te jullit bi li muy jëf da nga koo war a jëf ngir jàppale suñu borom gis na ko te moo lay fay te fam lay fayee fa la fay di dàq jëf yi nga xam ne nit ki daf koo war a jëf ngir yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na iza mata al insanu inqata amalu illa min salaasin sadaqatin jaariya wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin salihin yad'u lahu nit bu xasee ba faat jëfam yëpp dagg na ba mu des ñett illa min salaasin sadaqatin jaariya sarax buy daw moom lu mën a yaatu la wala xam-xam bu ñuy jëriñoo nga bàyyi ko fi wala doom ji baax nga bàyyi ko fi mu di la ñaanal
yaa ngi jëmbat ak garab bi wóor na la ne fi ñu toll nii balaa garab gee màgg moom say at mënu koo wees mënu caa ak waaye bëgg nga mu màgg ëllëg ak bi di dox ba sonn gerlu ci mu meññ ñu lekk ci am picc sax bu ca tegee bu ca coppatee benn doom ca doomu garab nga lekk ca biiram boobu fees boo nekk ci bàmmeel doon ci téeméeri at nga am ci bàmmeel yàlla dina la bindal tuyaaba nga gas ab teen bàyyi ko fi ku ca mar naan def ku ca tooy doon ca am nga téeméeri at ci biir suuf wala junni at yàlla dina la bindal tuyaaba def nga faat bàyyi ci kaamil alxuraan ba ba kaamil bi di nekk di yàq doomu bu jiit baat bu mu ca jàng yàlla bindal la sa tuyaaba luy téereb xam-xam wala nga jàngal nit xam-xam saatu ku mu ko jàngal kooku ku mu ko jàngal kooku ku mu ko jàngal ngay jox sa tuyaaba muy addis boobu moo waxoon ci ginnaaw rek kon nag ñi ñuy tuddee ay génie ñu abakara dunia ñooy ñam ñooy ñi nga xam ne dañoo gëm ne war nañoo jëriñoo li ñu fekk ci kaw suuf waaye ñoom it nag war nañ cee bàyyi njëriñ keneen nit ki nga xam ne dañ laa sant nga war a téye sa loxo bëggul lor kenn waaw bu fekkee ne nag da ngaa toog jël lu mel nga ne waaw man lu tax ñu téye sama loxo man dañ maa war a bàyyi ndax man bawuma damaa war a agressé nit ñi man ngir am lu ma dunde nag ñu ne la waaw yow liñ la teree ne la bul agressé kenn dañoo tere nit ñi yóbbu loxo yi nekk ci kaw suuf ne buñ la agressé xalaatal yow buñ bàyyi woon adduna bépp mën nañ la agressé ndax da nga doy yëpp loolu moo tax ñu tere la yow kenn ne la bul agressé kenn loolu moom sa tafsir moo la ci wéete kon nag na nga jëriñu ci ñeexi ci gaañu baax ñu si fekk waaye na nga fexe ba bala nga fee jóg bala nga fee jógee yéen na nga fi bàyyi ay njëriñ ñu kenn di jëriñoo sa ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba daan na yar taalibe yi ci lu ñuy jëfandikoo ko loxoom day jor daan na leen yar ci lu ñuy def wax na bismillah bu ñu noppee ne alhamdulillah xëy Muudu Fall moomu ak addiyaam jëmu yóbbante woon sëñ Basiru wax naa ko ci conférence yu bari sallallahu alayhi wa sallam mu ne irtanim xamsan xabla xamsin shababaka xabla xarami wa sixataka xabla suqli wa faraagaka xabla suqli wa ginaaka xabla faqri wa xayaataka xabla mawti sallallahu alayhi wa sallam nee na nga profité ci juróomi occasion balaa juróom di ñëw sa jeunesse gii sa waxambaane gii ñu ngi ci profité balaa màggat di ñëw léegi tey nga màgg di fàttali ko ne mosoon na maa am kàttan nangam ak nangam sa wér gii na nga daal ci profité def ci lépp loo bëgg a def ci lu baax léegi tey wér di ñëw xamuloo kañ nga feebar di ñëw sa temps bii nga am na nga gaawantu def ci lu baax léegi tey occupation ñëw bu dootu la maye te genn jot sa koom-koom bii nga def gaawal def ci lu baax balaa jamono ñàkk di ñëw yàlla gis nga toujours nga gis ku bare la woon ñu jékki-jékki ni liggéeyam dafa yàqu fu mu amee ci ndimbal lañu ko dimbali sa dund gi nañ ci profité balaa faat di ñëw danaa dund dee rek moo ciy topp ak loo ko bañ bañ bokk na ci liy prouvé suñu borom màggal bu màggal mbirum ndaw yi ak réyal bu mu ko réyal li nga xam ne moo xam ne xool yi nekk nañ ko ci siirul anbiyaay alayhimu salaatu wasalaam dañu tolloo ci ndaw suñu borom tabax leen ci mu nekk jibil la ak ay axlaaq marbuuxa ci seen cosaan ak bind ak seen njaal beenu fitra nga xam ne sax ñoom riyaada mayu leen ko waaye amewul lu dul bi juudin ilaahi tabe suñu borom